maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah di nuyu ñi nga xamante ni ñi ngi ci képpaangu bi yépp di nuyu ku nekk turam ak santam man maa ngi tudd Soxna Aysatu Dramé ñu gën ma xam ci turu Ndar-Ndar ma fas yéene waxtaan ak yéen wopp bi nga xamante ni mooy mbooru waalo duma nag saa mboor ci leneen laa yëngatu moom it laa jàng waaye dama bëgg mboor lool di ko gëstu def ko sama yitte rawatina mbooru waalo moo tax tey sëñ Seex daa di may jox jagle jox ma sas ne ma dangay ñëw waxtaanee wopp bii di mbooru waalo ma di leen wax nag lépp loo xamante ni nekk na ay lënt-lënt wala lépp loo xamante ni jum naa ci ngeen jéggal ma ko lépp loo xam ne itam jub na fi du ñun waaye suñu borom rekk la mu mel ni waalo kenn mënta nettali mbooru Sénégal te doo tàmbalee ca waalo waalo fa la lépp tàmbalee ñi ngi wax jolof waaye royaume du jolof wala empire jolof bu waalo ko jiitu ndax njaajaan njaay bala moo dem daa di samp fi nga xamante ni daal di sanc fi nga xamante ni moo di jolof ca waalo la njëkkee waalo la nekkoon buur ba muy daal di dem bàyyeeg nguur gi doomi ndeyam bu ñuy woowee barka boo boobu sax moo law ba nekk mbóoj kon boog waalo fëla lépp tàmbale boo bëggee xam ñun ñii fël lañ jóge juróom benn màngay fu ñu jóge dangay dem ca waalo boo bëggee xam askan nuñ ko lootaabee dangay dem ca waalo ndax bu waalo bi moo jiitu bu jolof bi waa jolof ca waa waalo nañ xoolee daa di ñoom lootaabe seen askan boo bëggee xam aada wolof caada wolof dangay ñëw ca waalo ndax waalo fa la lépp tàmbale kon boog nettali mbooru Sénégal dangay tàmbali ci waalo tàmbali ca tàmbalee ba tàmbali ca balluwaay ba mu mel ni boo bëggee xam waalo di nga wax ne lan lañuy def ba xam mboor mi mbooru waalo kan moo ko nettali muy agsi di agsi ba tey ji ñëw ci man mii di jëmm ju xeebu ma war koo nettali
waalo ki nga xamante ni nii moo njëkk bind mbooru Sénégal ki njëkk bind ab waalo la mi ngi tudd Yoro Boli Jaw kon tey jii képp koo xamante ni nii mi ngi yëngu di gëstu ci mbooru waalo day dem daa di xoolaat daa di yëraat téere yi nga xamante ni Yoro Boli Jaw bind na ko mu toll ci fukki téere ak juróom daa di koy jàng càmbar ko waaye boole ci it lu am solo muy suñu ay géwël suñu ay lawax suñu ay gawlo mboor bu ma koy gëstu fonk naa ci lool téere yi waaye dafa am lu raw téere loo xam ne dama ko gëm dama ko fonk mooy géwël bi nettali ñun Sénégal dañu am lu am solo mooy li ñuy woowee ci tubaab tradition orale suñu ay maam yor ko ay géwël di ko wax ay gawlo li ko wax bu ñuy nettali histoire mboor ci téere dafa am loo xamante ne ni téere bi du ko mën a feeñal mooy lan dafa am ay sew-sew yu am ci mbooru Afrique rawatina Sénégal mooy dëkk yi nañu dëkkoo dëkk yi nañu bokkee nan nañuy sëyante seen biir kal yi nga xamante ni amante nañ ko seen biir lan moo tax kii ñu may ko diw lan moo tax diw ñu may ko diw nit kii ban sant la am yu sew-sew yooyu tubaab du ko jël en compte alors que ñun ci suñu mboor ñun ci nañ daan def démb te nañ daan sëyante suñu biir ñun loolu dafay nekk loo xamante ni bu amul société bi du am bu amul duñu mën a lootaabi société kon boog di déglu géwël déglu gawla yi di déglu mag ñi ci mboor dafa am solo ndax lañ cay déggee lañ cay xam ak sew-sew yi tubaab du la ko wax kon boog nañ delluwaat ca mag ña delluwaat ci seeni bind delluwaat ca yi nga xamante ne nii ñoom dañu koy jàngal muy mboor di Sénégal te Yoro Boli Jaw ña nga xamante ne nii ñoo ko wax mboor moom ba ñu bind ko waa gawlay la géwël yi la nit ñi nga xamante ne nii fekkoon ne woon démb la muy baayam ak ay maamam ñoo ko daal di wax mu daal di bind dama la waxoon sànq ne la boo bëggee xam ñun fu ñu jóge demal ca waalo yi ak góor gi nga xamante ni mooy Yoro Boli Jaw yàlla ñu ko yàlla fayal dañoo nettali mbooru Sénégal nettali mbooru waalo xamal ñu ñun fan lañu jóge ak ñun ñooy kan Yoro Boli dafa wax ci atum 1860 mooy atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ne ñun waa Sénégal bi waxul ñun waa Sénégal de waaye ñun waa Sénégal bi mu mel ni benn dëkk lañ woon ñu ngi jóge ci Misira ca manga yi nga xamante ne ni am na Misira Yoro Boli ne juróom benni manga moo am boo déggee manga mooy migration nga xam ne dañuy dugge dëkk sàngam di ñëw dëkk sàngam daal di migrer si daal di wuti si daal di ñëw ndax dañ leen di xoqatal ci seen dëkk daal di ñëw ndax amuñu daal di ñëw ndax sàngam ak sàngam ak sàngam ñu juróom benni manga yoo xamante ne nii am na te juróom benni manga yooyu noonu dañoo jóge Égypte daal di ñëw Sénégal daal di fii sanc loolu li koy wéral mooy Cheikh Anta Diop 1 siècle après maanaam téeméeri at gannaaw Yoro Boli Jaw ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Anta Diop dafa daal di à travers la science jël science
daa di gëstu ba wax ne ñun Égypte la ñu jóge te Cheikh Anta ak Yoro Boli Jaw ñoom gisewuñu woon ba Yoro Boli Jaw bindee loolu dafa dañ ko laaj kan moo la ko nettali ndax tubaab yi nanguwuñu ko woon Yoro Boli Jaw ne gawlo yee ma wax géwël yee ma wax nit ñee ma wax waa Sénégal bee ma wax Yoro Boli mi ngi ne sax moom ca fa mu sosoo te ñetteelu manga bi la sosoo ñetteelu manga bi muy am boobu ñetti siècle la 3 siècles avant Jésus-Christ maanaam ñetti téeméeri at balaa yonentu yàlla Isaa di juddu ci la ñetteelu manga boobu am maanaam nit ñi jóge Égypte daal di ñëw sanc ci Sénégal waaye bañ ñëwee buntu Sénégal mooy Waalo parce que dañu jaar ci fleuve bi daal di ñëw ba ñu duggee ca Waalo lañ dugg tubaab yi itam ba ñuy ñëw buntu Sénégal Waalo la ba ñuy ñëw di attaquer daal di xeex suñu maam yi ca Waalo lañ tàmbali ki nga xamante ne nii ca yooyo temps ma nga moo doon Linguère ndate yàlla moom nañ njëkk daaneel nguuram ndax Waalo moo nekk ci buntu bi kon loolu nekk lu ama am solo Yoro Boli itam mi ngi doon wax ne manga boobu ñetteelu manga boobu ba mu doon am buur bi nga xam ne ni nekkoon na Égypte ñi ngi ko doon woowee Pathé Lamine moomu mooy Ptolémée booy gëstu mbooru Misra da ngay gis la dynastie des Ptolémée boobu ki nga xamante ni mooy Cléopâtre moo ci mujj ci lañ annexé yi nga xamante ne nii mooy nguuru Égypte kooku waxoon na am na buur bu soxor boo xam te nii mooy Ptolémée te Ptolémée moom la Yoro Boli Jaw tuddee Pathé Lamine kooku moo soxoroon sonal nit ñi moo tax ñooñu daal di ñëw Waalo daal di fiy sanc ñooñu nag biñ ñëwee ñoom ñoo fi indi li nga xamante ne nii mooy weñ ñoom ñoo fi indi di bay joo xamante ne nii dafa ànd ak ay jumtuwaay yu mel ni weñ ñoom ñoo ko fi indi biir Sénégal te loolu ma nga tàmbalee ca Waalo ba tey bu ma ñëwee ci ñi nga xamante ne nii ñoo bokkoon ci nguuru Pathé Lamine ca Misira mu sonal leen lool ñu daal di ñëw sanc Waalo ñoom ñoo fi indi Sénégal li may wax la forgeron ñoom ñoo ko fi indi li tubaab di wax forgeron ñoo fi indi itam mbayu njaxlaan maanaam dugub bu dijj bi njaxlaan ñoom ñoo ko fi indi ki nga xamante ne nii mooy Aboubacry Lam jàngalekat la université moom moo demaat en 1991 loolu yàggul atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn mu daal di def ci thèse bind ko daal di dëggal Yoro Boli Jaw ci li nga xamante ne nii moom la waxoon ne 300 ans avant JC manga boobu amoon ka nga xam ne nii nekkoon na Égypte mooy Ptolémée boobu te Yoro Boli Jaw tuddee ko Pathé Lamine ko mu mel ni Yoro Boli am na solo ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy woowee ay égyptologue ñi nga xam ne nii ñooy gëstu ci mbooru Misra ñoom buñ koy def dañu leen di ubbil ay bind ay téere Yoro Boli Jaw ngir ñu mën cee géeju
ñu mën cee géeju ndax Yoro Boli Jaw ca géwal yaag gawla yaag mag ña ca la sukkandiku daal di bind mboor kon mu mel ni ñooñu ñu am solo lañ te nag tey nag ñu nekk ñu jafe mag ñooñu kenn déglootuñ leen ndaw yi dañuy toog ne mboor amul solo suñu maam yi xeex rek lañ fi nekkee woon suñu maam yi nangam ak nangam ak nangam xamuñu seen mboor te kenn mënta lootaabe réew kenn mënta ñoŋal réew kenn mënul réew jëm ci kanam te xamoo yow fan nga jóge yow yaay kan tey xale yi loolu lañ manqué xam fan lañ jóge xam ñoom ñooy kan xam fa ñu garayoo xam fa ñu farayoo xam nangam ak nangam ak nangam war nañ koo def xam war na nangam ak nangam ak nangam waruñ koo def am jomb am bañ-bañ am sañ-sañ am fulla am fayda xam lañ war a def xam lañ fañ war a dem xam lañ war a def te loolu mboor la ko may boo gëstuwut sa mboor xam yaay kan xam yow mii surtout diw ak diw ak diw nga am na loo war a jomb am na loo war a bañ li warta bokk ci sa deret waroo tilimal saw askan loolu ñàkk xam mboor moo koy waral kon boog xam mboor lu am solo la ndax réew mënta développé te mboor xamuloo ko suñu borom defal na ma ci dëkku tubaab yi nga xamante ne nii jot naa fa dem di leen xool di nemmeeku fu ma ci dem rek damay fexe daal di dem xool dëkkuwaayu nit yu njëkk yi rawatina buur yi nan nañ daan dëkkee ñuñ lootaa dibe woon seen dëkk seen armée nan la meloon jàng ci ñoom lu bari mu mel ni dëkk yi nga dem Grande-Bretagne nga dem Belgique nga dem Espagne ba ci France seen mboor fiñ ko fonk dañ ko teg foo xam ne nii kenn mënu la koo wax di ci am xaalis bu baree bari ndax lépp looy xool ak bët rek ci seen mboor wala lii nga xam ne seen buur sàngam Napoléon Bonaparte wala nangam ak nangam ak nangam defoon na ko dangay fay xaalis bu bari te ñoom dañoo sukkandiku dëgg ci seen mboor te suñu mboor ñun moo ko gën a gànjaru yàlla seede na ko suñu mboor ñoo ko gën a gànjaru ñoom dañoo ñëw xool ci ñun lootaabe seen dëkk waaye dañoo jël seen mboor di ko jàngal seeni doom daa di koy rëyal fësal ko jël lu baax même yoo xam ne nii du noonu waaye ñu jël ko rafetal ko ba mu rafet daa di koy jaay nit ñi ñu di ci fay xaalis bu baree bari di ci fay alal ju bari pour xool fan la buur bi doon toog lalu buur bi nu mu meloon dalu buur bi nu mu meloon nangam ak nangam daa di visiter seen château yi seen buur yi fañ daan féexloo nangam ak nangam ñu jël lépp ñoom daa di koy def patrimoine kon boog ñun ñi nga xamante ne nii bëgg nañ suñu réew daal di defaru suñu réew daal di am koom ba duñu soxlaal kenn dara nañ gëstuwaat mboor ndax mboor mooy lépp mboor mooy lépp mboor moo jiitu te mooy lépp
nga ma wax waaw waalo fu mu féete tur waalo fan la jóge ci loolu lay ñëw ak yow daal di lay wax luy waalo ak waalo fan la féete ak lu tax dëgg waalo nekk njëlbeenu aada ak cosaan wolof su ma jugee foofu dinaa la wax dëkk ba lañ doon dundee lan lañ doon def ci lan la ñuy yëngu-yëngu seen yëngu-yëngu lan la moom la tubaab di wax activité professionnelle dinaa ñëw itam wax la ñoom lan lañ loo taabewoo seen askan dinaa ñëw itam wax la biir waalo ñaata dëkk la amoon dëkk yu ne kan mooy njiit li loolu la ñuy wax dëkk bi lu ñu lootaabee lu mu lootaabee loolu la ñuy wax organisation sociétale dinaa la wax politique ba na muy demee loolu mooy nan nañ ñi falee buur ak ñeneen ñiy falu nan nañ koy defee dinaa ñëwit wax la ku falu nan ngay def ba daal di toog ci jàmm daal di mën a jiite sa dëkk ci jàmm waaye itam dinaa la nettali lu am solo muy lu riis loo xamante ne ni dafa gànjaru lool muy cérémonie de prestation de serment tubaab di ko waxee loolu wala cérémonie d'intronisation du roi maanaam buur bi dëgg-dëgg nan lañ koy fajee nan lañ koy falee ak lépp loo xamante ni ànd na bokk na ci falu buur bi dinaa la ko wax su ma nee waalo nag dinaa wax ci jigéen ñi ndax waalo jigéen dafa am doole booy falu ci meen moo tax ngay falu te meen boobu noonu dama ciy ñëw ndax meen wala miin waalo waalay di wax miin boo demee ca Égypte miin mooy ween kon mu lay wax ne rek di dëggal ne ñun ci misra lañ jóge ndax lu baree bari dañ ko bokk Yoro Boli Diaw wax ko en 1860 Cheikh Anta Diop ñëw dëggal ko en 1960 te ñoom ñaar gisewuñu woon te Cheikh Anta Diop te yooya temps jotul woon ci bind yi nga xamante ni Yoro Boli Diaw bind na ko te ku nekk tubaab bi dalaa wetti ba Yoro Boli bindee tubaab bi da koo wedd ba Cheikh Anta Diop defee tubaab bi da koo wedd waaye dañuy dem di dem ba jamono jox leen dëgg suñu histoire gànjaru suñu mboor a gànjaru su ma ñuy jugee ci loolu dinaa la nettali ñi nga xamante ne nii falu lañ ci waalo ñooñu ñooy ñan barak yooyu ñooy ñan ak nan nañ nekkee woon ak seeni lingeer ak seeni ndonde su ma ci jugee mënumaa wax waalo te duma nettali talaatay ndeer mu nekk parti bu ci ama solo su ma ci jugee itam dinaa la nettali njëmbat ak ndate njëmbat mbóot ak ndate yàlla ba fi nga xamante ne nii Faidherbe dina nangu nguur gi te ndate yàlla en 1855 donc xam naa dañ koy def ay pàcc yu baree bari tey damay ñëw ci tàmbali gi tubaab di ko wax introduction ma ñëwal la ci lan mooy waalo fan la waalo nekk ak fan la waalo cosaanoo ci bis yi di ñëw ay bés yi di ñëw ma daal di ñëw ak yow ci biir daal di lay nettali nag dugg nag nettali la nag nan nañ loo taabewoo ak buur bi buñ koy fal ni muy demee ñëwaat ci yeneen wëpp yi nga xamante ne ni am na solo ci wëpp bu mag bi nga xamante ne ni mooy Mboor Waalo
waalo dañuy wax ne mooy berceau civilisation olof maanaam léppi olof ca fa waalo la tàmbale léppi olof ma nga tàmbale fa waalo dañuy wax ne waalo dafa nekk li tubaab di woowee Finistère ni ma la koy faram fàccele mooy booy jóge sow jëm penku foofu ca waalo ngay mujjee te foofu yépp géej la booy jóge gànnaar waalo ngay njëkk dajeel te réew ba ngay dajeel gox ba ngay taseet ca waalo foofu fépp ndox la waalo itam ndox mi fay wal dafay jóge ba ca Fuuta Jaloo di jóge ba fu labe di law ba ñëw waalo ñépp nangu nañ ni waalo ci boppam ñaari lof la am mooy affluent loolu tubaab di wax affluent mooy ñaari lof mooy tefesu Lac de Guiers gi loolu tubaab di woowee lof loolu waalo di woowee lof di affluent foofu la bu ñuy wax lof yooyu la foofu la waa lof yi soqee ko muy wolof xaw ma ndax yéen a ngi may dégg dama ne waalo ci boppam ci ñaari lof la nekk lof mooy tefesu Lac de Guiers ay lof ca lof boobu noonu ndox moomu nekk ca waalo foofu la ñuy wax ne waa lof yi foofu lañ jóge moo indi baatu wolof foofu la seen aada soqee ko seen làkk soqee ko seen lépp soqee ko civilisation olof ñu koy woowee caada olof ca waalo léegi nag lu tax ndox mi bépp civilisation bépp aada ci àdduna bi fu am ndox lay tàmbale fépp foo xamante ni doomu aadama caadaam fa la tàmbali aadaam fa la tàmbali tubaab di ko wax civilisation aada yépp fa ndox la tàmbale doomu aadama fokk yenn yi mu def ko dafa war ci moom maanaam mu dem fu am ndox su maree naan mu mën faa ne di wëgg aw fasam mu mën faa ne di fa lekk xelam dal muy naan di bay kon boog si li ñuy wax mbatit ak lépp loo xamante ni mën na nekk lu jëf ak lépp loo xamante ne nii maanaam lu aju ci mbatit ak yooyu ak xalaat ga mu war a xalaat war a ñoŋal askanam foog nit ki xelam dal mu koy soog a def te loolu kiy sanc civilisation di indi caada loolu tàmbalee ci moom faw mu dëkk fa wetu ndox muy wëgg aw fasam di lekk di naan mën a def yeneen ak yeneen si lay mën a wax waxu diine ndax bu loolu amul nit ki du wax mën a wax waxu diine ci la nit ki war a wax ne sama askan war nañ ko mën a lootaane dan laay lootaane sama askan nit ki bu naanul ba màndi wëgg aw fasam lekk ba suur mënta wax waxu civilisation mënta wax itam waxu mbatit kon boog lépp loo xamante ni muy caada ca ndox la tàmbalee te loolu dama la koy faram fàcceel boo gisee civilisation yi nga xamante ni am na ci àdduna aada yi nga xamante ni am na ci àdduna mooy nga dem boo demee Siin moom la ñuy woowee civilisation yalsékienne nga dem chez les Chimériens moom la ñuy woowee Tigre waa Tigre-la-Franque
Paris nga ñëw ak la seen mayonnaise ba ñuy defar nga ñëw Londres fu ñuy wax la Tamise xam nga foofu yëpp ndox la civilisation yooyu yëpp ba ci civilisation mésopotamienne nga gis civilisation égyptienne Égypte lan moo fa nekk Nil civilisation égyptienne fa mu nekkee foofu da ngay gis ne delta la on parle du delta du Nil la ñuy wax foofu yëpp ndox la kon moom laa lay faram fàcceel daal di lay wax ne dëgg yëf yi ci fa Waalo la commencé ndax bépp caada boo xamante ne nii tàmbali na nekk institution nekk dëkk fa ndox lay commencé mais surtout fa delta rawatina fa delta am fa lay tàmbalee kon boog mbokk yi mbattitu olof caaday wolof ma nga tàmbalee ca delta bu ñuy woowee Waalo mbatitu siin ma nga tàmbalee ca dex mbatit bi nga xam ne moom la ñuy woowee civilisation pharaonique moom lañu ba nga tàmbalee ca delta du Nil kon boog bu ñu nee Waalo boo fa demee ndox maa ngay walangaan fa la lépp tàmbalee dañ koy daal di gëm ndax kat àdduna sosoo ba léegi loolu moo fi am matit yi nga xam ne ni caada yi nga xamante ni ñu ngi leen di tudd di leen wax àdduna yëpp di ci gëstu rawatina caada bi nga xamante ni mooy Misra ñoom ñëpp fa ndox amee lañ tàmbalee fa delta am lañ nekk muy delta du Nil kon boog ñun Sénégal am nañ le delta du Waalo mu nekk lu ama am solo Waalo boo fa demee ndox mi wal maa ngi ko doon wax sànq mais jóge fale ne ba fu labbe di sotteeku ci dex bu mag bi mais dex bu mag boobu ñu bari dañuy wax le fleuve Sénégal waaye tuddul fleuve Sénégal jukk la tudd fleuve Sénégal waalo ñun waalo yi dañ koy woowee jukk fala na ngay dégg ñu ne maa ngi dem jukki jukk le fleuve bi tudd moo tax ñu koy woowee jukki donc bu ñuy wax wolof di wax damay dem jukki man fa lañuy dem fóot def li ñu war a def Waalo doo dox fukki kilomètre doo ko dox te gisoo ndox moo tax Youssou Ndour way na ko ne marul naan ndox maa ngay walangaan nekk Waalo nii la neexee mar naan marul naan ndox maa ngay walangaan Waalo ndox maa ngay walangaan bu baax a baax ndax foo dem ndox la te waat yu baree bare ci olof da ngay gis ne boo xoolee cosaanam ca Waalo la soqee ko ding ma wax waa Waalo ding ma ka laaj ne ma soxna Ndar waa Waalo ñu daan dunde Waalo daan nañ bay pataas daan nañ bay dugub di bay dugubu suuna daan nañ bay jàkka loolu tubaab di wooye nénuphar ci wetu dex bi lay ne am na la muy àndal boo ko defaree def ko cere day mel ni dangay lekk cere bu amul benn ngaañ bu neex a neex fara cere càq jóge daan nañ bay blé bii ngay dégg tubaab yi askanalee ko seen bopp ca Waalo lañ ko daan bay fan yii rek weesuwul ci nga gis
état Sénégal ne Sénégal léegi mën nañ fi bay blé waruñoo jéggaani blé waaye blé boobu fan lañ ko bayee ca Waalo mu mel ni waalo yu njëkk ya ñoom dañ leen a raw lool ndax ñoom blé bii ngay gis daan nañ ko bay daan nañ bay itam ñebbe lu baree bari askan wi itam amoon na ñi nga xamante ne nii dañ daan yett ñi nga xam ne nii dañ daan tëgg ak barka ñii di ko wax barke bi nga xamante ni daan na fa am muy commerce ndax naar yi daan jóge gànnaar ca Trarza daal di ñëw Waalo indi seen marchandise ñu koy woowee troc mooy essence bi nga xam ne ni doon nañ ko def weccee bi la ñuy bay ak la nga xamante ni nii naar yi daan nañ ko indi waalo yi soxla ko waaw ñu di ko wax barka wala barke mel ni loolu waalo yi daan nañ ko def mu nekk loo xam ne am na solo lool waalo yi itam daan nañu napp ndax ku wax waalo wax ndox ku wax ndox wax dëgg yàlla wax napp ndax munoo géej wër la te doo napp nag te doo dundee nag ndox nag mi nga yàlla may moo tax waalo yi bire woon na ci ay nappkat ñoom it ñu daan def ca dëkk ba lu ama am solo ci économie yu dëkk bi mu mel ni dinga ma laaj itam waa Waalo nan la loo taabe woon di nga dégg Waalo Mbóoj mu mel ni ñu sant Mbóoj ñoo daan falu waaye ñooñu nañ lañ daan faloo pour buur falu ca Waalo buur ba day sant Mbóoj waaye itam bokk ci miin yi ma lay wax mooy miinu Joos wala meenu Joos itam boo ci wax baax na man miin bi laa gën a jekku waalo yi ci jëpp loolu la ñuy wax miinu Joos miinu Loggar ak miinu Tejjet miin boobu noonu ci sa wàllu nday lay doon gannaaw ba nga santee Mbóoj bokk ca ñetti miin yi mën ngaa nag taxaw laaj sa ndono laajte ngir falu buur dañuy wax ne miinu Joos yi seen maam yi ay séeréer nañ miinu Loggar yi seen maam yi ay naar nañ Tejjet yi seen maam yi ay tukulóor nañ boo bokkee ci miin yooyu bu fekkee ne élection dafa am sa waa néegu nday waajal la waa Tejjet ñu daal di indi seen candidat mu daal di jongante Joos yi ñoom it ñu indi Loggar yi ñoom it ñu indi jongante bi daal di am mu mel ni lu gànjaru lool la askanu Waalo loo taabe woon boo indee itam buur ba élection daal di am ba kenn gañe ki gañe moom la ñuy woowee brak ñu daal di koy tuddee brak Waalo ki nga xam ne moo ci topp
maanaam ki jël ñaareelu place bi ak ñetteelu place bi kenn ki moom lañuy woowee Kajj ak Brio. Kajj mooy premier vice-roi, Brio mooy deuxième vice-roi. fii nii dama bëgg ñu taxaw fi ndax ñun ni ñu lootaabe woon suñu askan du tey jii li xew du ñun xamuñ ko woon. ñun élection bu amaan ba kii falu nekkul ne kii falu day falu ña faluwut daal di dem di opposé wu di def ay coup d'état di sànnante ay xeer déedéet. ki nga xamante ni moo jël ñaareelu place bi mooy nekk premier vice roi mooy premier vice braque mi ngi mel ni vice président premier vice président day am deuxième vice président day am ndax ñett nañ. premier vice président bi tudd Kajj troisième vice président bi tudd Brio ku nekk ñu jox ko fu xaman benn dëkk bu mag ñu koy woowee région foo xam ne ni fa lay jiite muy Kajj bi ak Brio bi. ba tey pour dëgëral nekkin bi dëgëral nekkinu buur bi ak Kajj bi ak Brio bi dañuy fexe ba fab ki nga xamante ni mooy sëru roi bi doomu ndeyam daal di koy fab jox ko mu sëy ak Kajj bi wala Brio bi mu gën a dëgër. su ko defee ñi nga xamante ni bokk nañ nguur bi moom la ñuy woowee gouvernement d'union nationale maanaam joosi loggar yeeg tejje gi ñoom ñett ñëpp dañuy ànd daani gouverner ku nekk yéenante jàmm. loolu la ñuy wax gouvernement d'union nationale. foo xam ne ni donte nit kii moo falu waaye yaa nga ca nguur ga am na loo yilif ba pare ba noppi sëyante am na ci seen biir kon foofu luy daaneel nguur waxuma ne du am waaye dana jafe lool. kon boog ñi wax ne suñu maam yi xeexante lañ fi nekkee woon nangam ak nangam lañ fi nekkee woon dañoo umpale mboor dañoo umpale ñun waa Sénégal rawatina waala yi nga xamante ni ñoo tax ñépp daal di xool nan lañuy lootaabee ak askan ñu ci bëri xoolee ci ñoom daal di defar seeni royaume lu ci mel ni Jolof dañoo xam waalo yi sénégalais yi ñoom nan lañ lootaabee woon seen askan. loolu la ñuy woowee gouvernement d'union nationale ñëpp nag daal di ànd nag daal di defar dëkk bi. mu mel ni waxtaan naa ak yow lu bari sof naa ak yow lu bari wax naa la fi waalo jóge wax naa la fi waalo turu waalo jóge wax naa la fa wolo fi jóge wax naa la juróom-benni mànga yi nga xamante ne ni am na wax naa la it ci Yoro Boli Jaw wax naa la nan lañuy faloo buur nan lañuy def ba fal buur waaye ñëwaguma ak yow ca falin bi maanaam buñ ko falee ba noppi ya ca topp yu sew-sewaan ya ca topp nan lañuy tabbee buur bi ci boppam kañu fal ci boppam lañ koy tabbee loolu bëgg naa si ñëw ak yow ci yeneen jotaay. tey lii laa indi woon ci Mboru Waalo lii daal di nekk tàmbali tubaab di ko wax introduction. bu may ñëwaat ak yow nag dinaa ñëw ak yow nag wax la buur bi nag nan lañ koy tabbi dëgg maanaam buñ ko falee ba pare diggante joos yeeg tejje yeeg loggar yi bu ñu génnee buur ca ñoom ñett nan buur bi nag nan lay def nag ba toog nag ba nguuram dëgër lool dinaa fa ñëw ak yow. dinaa ñëw ak yow itam ci waa Mboojeen ndax waa Mboojeen ñoom toog nañ 600 ans 6 siècles benn mbuur rek moo falu ca waalo te santul Mbooj mooy Brakkulimaab Ba kooku nga xam ne mooy maamu ajoor yi di maamu bawal yi
waa Ndar nag dañuy wax ajoor waa fekkee ne waa Kajoor la ñoom ñu wax waa Kajoor lépp rek benn la ko nga xam ne mooy maamu ajoor yi di maamu bawal yi mooy Barakuli Mamba Jóob moomu moog Lat Joor ay doomi baay lañ Lat Joor itam moom it ca Kajoor ca ajoor moom moo fa falu te santut Faal santu Jóob Lat Joor Jóob Ngoone Latir ak ki nga xamante ni mooy Barakuli Mamba di maamu ajoor rek maamu bawal yi moom it dafa falu ca waalo Barakuli Mamba daal di te santul Mbóoj daal di sant Jóob kon boog dinaa la ñëwal ca buur yooyu ñëwal la ci Barka Boo mi nga xamante ne nii mooy buuru waalo bi nga xamante ne nii mooy wuutu Njaajaan dinaa sof ak yow ca cérémonie d'intronisation bi dinaa ñëw itam sof ak yow ci maanaam armée nan la ko buur organisé woon nan la ko dëkk bi organisé woon dinaa ñëw ci yow ci institution dinaa ñëw ci yow dinaa ñëw wax ak yow te li nga xamante ni moom la waalo di wax fekk bàyyi xetit loolu itam dinaa la ko faram-fàcceel wax la mooy lan ñëw ak ci yow ci suñu jotaay bi nga xamante ne nii moom la ñuy defaat kon li ñu nekk nii dafa mel ni ñi ngi ci suñu mujjantalu poñ ci programme bi moom laa tëj nii wax la juróom-benni siècle yi nga xamante ne nii mboojeen yi toog nañ ko wax la li nga xamante ne nii mooy gànjaru waalo ak palin bi ak ni ñuy mayantee seen biir ba palmi daal di dëgër ba coup d'état du ci mën a am mu mel ni seen mbokk ndar-ndar la woon di soxna Aysatu Dramé maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jaajëfal ci déglu bi di ci am mbégte mu rëy a rëy di leen dox dig daje ba beneen yoon di leen bàyyi xalam gi xam ne suñu maama ko def di xalamu démbi waalo mu nekk lu neex a neex di wax ne daal mbooru waalo daal lu gànjaru la te itam damay woo ñëpp ñu dem gëstu ko gëstu Yoro Boli Jaw gëstu Abbé Boila gëstu suñu mbokk professeur mi nga xamante ne ni mooy professeur Aboubacry Lam mbind yi nga xamante ne ni def na ko ca waalo waaye itam di déglu suñu gawlo yi déglu suñu géwël yi ndax ñoom rek lañu am ñi ciy def liggéey bu am solo kon beeg mbokk yi mbooru waalo ngi woon noonu ñu ngi leen di dox dig daje ba beneen yoon bàyyi leen a xalam gi asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax macha allah soxna Aysatu mboor mi am na solo lool topp nañ ko tàmbalee ci njëlbeen nga ba ci mujj waaye tabarkalla lii daal day wane ne li ci kanam moom xëy na xam naa ku yabu teel koo karti rek waaw li ci liy topp ci waxtaan wi ndax nii laltaay gi demee
xam ne lépp mi ngi tàmbalee waalo kenn mënta tudd wolof te doo tudd waalo noonu nga ko waxee rek muy waalof ak nii nga xam ne moom lañ daan jiitee ak ni ñu ubbee woon mbir yi bu maanaam jongante pal amee sax ka jiitu rek du toog waaye ka ca topp ak ka ca toppaat ñoom ñëpp dañuy toog loolu lu ko gën a xelu amut waaw nga gis ne nun réew mi bu ñu dellu woon ci suñu maam yi roy ci seeni doxalin dañ doon doxale maanaam tëralin yi maam yi tëraloon buñ ca awoon néegani si weesu nañ fii nu nekk mën nañ ñuy xool sax ca wet dafa ñuy xool seen waaye ak ñoom seen waaye ni ma koy faral di waxee rek nun danoo taxaw gi nag mi ngi am ci at yi fi tubaab yi duggee fi tubaab yi bomee nga xam ne jël nañ lépp réew mi ba wëlbatiku jox ñu li ñuy wax sunu jonn muy moom suñu bopp boobu lañ taxaw noonu boobu la aw rëdd boobu lañ def aw rëdd nii ñu taxaw li waral taxaw gi mooy nit ki ni nga ko waxe buñ delloo ginnaaw ca at ya jiitu da nga gis ne mboolem liñ daan soxla ci réew mi ñoo ko daan liggéeyal suñu bopp jumtukaay yi ñu daan bàyyee ñoo ko daan liggéeyal suñu bopp suñu tëgg yi ñoo daan liggéey machine mbay yi ñu daan bàyyee machine yi ñuy segale diw ñoo ko daan liggéeyal suñu bopp diw segal ngànnaay yi ñu daan xeex ak tubaab yi ñoo ko daan liggéeyal suñu bopp maanaam tëgg yi ñoo daan liggéey ay fetal dem ba ci def ay maq doom ay dàll yére tiisi yi ñuy ñaw yére yi maabo yooyu ko daan liggéey nga xam dañuy takk ay bant takk ay buum yu gudd di def nii di wëndeel nii di defar ay tiisi bu noppee ñëwal ko seen bopp waaw nga gis ne daal lépp lal yi ñu daan tëdd lépp ñoo ko daan liggéeyal suñu bopp waaye bi tubaab bi duggee tubaab bi sax dugg na fi nuy wéy di liggéeyal yooyu suñu bopp ba di wéy di liggéeyal suñu bopp ndax la joor ak buur yi daan xeex ak tubaab yi yëpp nga naa yi daan yor waa réew mi ñoo ko daan liggéey tëgg yi ñoo ko daan liggéey tubaab yi dugg fi dem ba may nu sunu jonn aw rëdd nag ñu laa rëdd foofu aw rëdd tàmbali nag wéer suñu yëf ci ñeneen njëkk li may jamono ji may wax nii réew mi dafa amoon la ñuy wax autosuffisance maanaam lañ daan bay di dundee lépp loo fi lekk réew mi lañ ko daan bàyyee yéen daawul jéggaan dara lépp daal lu waaye soxla rek ci réew mi la daan am daan ñoo ko daan defal suñu bopp sareet yi ñu takk ci fas yeeg yëpp rek boobu mooy loolu doon suñu wata ñoo ko daan liggéey suñu bopp demee ba am jonn nag ñu dëdd woowu daanaka foofu lañ yam fi ne fetal tëgg fa maam fii tëgg yi yam nii mooy fa seen la fi maam ba woon képp maam yee bu ñëwoon fi ne ñoo tolloo waaw maanaam ci yoon bu maam yi ñëwee dañoo waroon fekk tëgg yii di defar ay tëgg yi daan defar fetal yi di defar ay bombe atomique bombe yi waa di si am ñu di ko defar bu fekkoon maanaam ña nga ca yoon woowu ñu ne woon ba fi maam di ne rek waaw ñii daan defar sareet yaag ñaam seen da nga fekk ñu defar ay wata fi mu toll waaw ñii daan defar machine mbay yii ñuy bàyyee ci tool yi da nga fekk ñu defar yu mel ni yii suñu waaye defar leen waaw ñi daan defar machine yii nga xam ne mooy di nal diw segal yi di ko génne yëpp da nga fekk ñu defar léegi yii ci suñu waaye tubaab yi ñu man waaye danoo taxaw ban taxawee nag tàmbali di jëggaani yëf yi di ko jëlee ci ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo am xam-xam ñu jëlee ci ñoom boobu leen dellu ginnaaw li ñuy lekk ñu di ko jëlee ci ñeneen di indi waaw ñu indil ñu yeneen tëralin ñu jaar ci tëralin yooyu bàyyi yoon wañ njëkkoon a jaar boobu la réew mi dellu ginnaaw ba faaw te li feeg dëppaatut demaat jéem a dabiwaat yoon wee daanaka fii rek lay taxaw waxtaan wi daal am na solo lool xam naa nag nun noo ngi xaar yi ci topp muy waalo moom dafa yaatu te dafa yàgg te buur yu ne jaar nañ fa xeex yu ne xeex nañ waaw taxaw gu ne taxaw nañ ko réew mi xam naa ñu ngi xaar yooyu waxtaan yi bari ñëwaat daal noo ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp nag baax na jërëjëf